asalaamaaleykum waa kër gi, waa groupe bi, waa ëtt bi, ñoo ngi nuyu ku nekk si yéen turam ak santam di leen jaajëfalal baax gis nañu fi dugg yëpp si partage ak sujet ak xam-xam ak vidéo yu Sëñ Aziz di def, macha allah am na solo. waaw démb nag dañaa juróon benn jour si àdduna bi ñu tuddee ko hijab day, maanaam journée bi nga xam ne dañ ko déjee femmes yi nga xam ne dañuy muuru daal, jigéen ñi nga xam ne dañuy muur seen cër. maanaam léegi nag dafa am benn seetlu bu ma jot a def, maanaam dafa dem ba ñi nga xam ne daanaka muuru ñu ñëpp ñuy muuru. waaw dem tamit ba yenn kër kilifa yi sax ñi nga xam ne des fois dañ leen wooye kër kilifa diine, wala ñoo xam ne seeni maam dañ leen xamee loolu sax si diine gi ba ñu siw. maanaam da ngay dem seeni kër léeg-léeg gis ne maanaam ñenn ñi soxna yi dañu muur seen bopp, ñenn ñi sax dañuy jël yeneen di ko teg seeni bopp di demee ay greffage ak yooyu. léegi nag mu xaw maa yéem loolu nag mu bëggoon laajte daal, maanaam loolu moom alxuraan ak sunna luñ ci wax, ndax muuru obligation la wala nit ki daal day xool du ko neex rek, maanaam bu ko neexee mu muur, bu ko neexee mu bàyyi noonu. waaw bu dee tamit am na ay danger ak i risques yi nga xam ne daal jar na moytu daal ci soxna yi, wala yi nga xam ne avantage am ak maanaam suñu kilifa yi dëkk ba ñoom lan lañ ci wax daal, ñoom maam borom Touba ak ñoom maam Alaaji Malick ñoom ñëpp sax maa ngi tubb bu baax si kàddu yi di leen jaajëfalaat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ahlu sunna wal jamaa, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ñaanal yàlla borom subhanahu wa taala dafa leen tawfeex, waaye may nu tamit dégg ak topp. borom bi subhanahu wa taala da nee na ci suratu zumar, allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una al ahsan ulaika allazina hadahum allah wa ulaika hum ulul albab. borom bi nee na ñi nga xamante ni dañuy dégg wax xool la ca gën a rafet ñu topp ko, ñooñu mooy ñi yàlla jubal, waaye ñooñu ñooy borom xel yi. kon yàlla ni yàlla boole si ñun jubal, waaye def ñu tamit ñu am ñu doon ay borom xel. incha allahu audio bii ma bokk indaale, mbokk mi day laaj ndax muuraay obligatoire la wala da lay neex nga def, wala da lay naqari nga bàyyi. dañ koy wax ni que muuraay obligatoire la. lan mooy obligatoire? mooy loo xamante ni nécessité la, mënta ñàkk, farata la ci jullit bi. bu jigéen bi bu demee ba majeur muy muur aw yaramam, loolu farata la. fi ñu tegtaloo loolu ci waxu borom bi subhanahu wa taala, yàlla dafa wax ci suratu ahzab ni ya ayyuha nabiyu qul li azwajik wa banatika wa nisaai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihinna dalika adna an yu'rafna fala yu'zayn wa kana allahu ghafuran rahima. kon gis nga borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi lantinoor la, mooy lépp loo xamante ni yàlla daf ko war a wàcce si askan wi, yàlla daf ko war a wàcce ci population bi, ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa lay jaar, mooy poste ba foofu ngay dem yow jullit bi récupérer sa message soo ko mën a appliquer. moo tax borom bi wax ni du ma mbugal benn xeet lu dul message bi dafa egsi si ñoom. kon nag comme message bi egsi na si ñun en tant que jullit, kon lay warteef si suñu message boobu mooy ñu jël ko en charge. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhanahu wa taala daf ko ni yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxal say soxna na nga wax tamit say doom ak bépp jigéeni jullit. kon foofu képp kuy jullit bu jigéen rek yaa ngi ci biir. kon boo jàppee ne aada la wala cosaan la wala aaday naar la, yow jullit da ngaa xamul wala da ngaa ràññeewul, ndax borom bi subhanahu wa taala ni muy waxee moom kese moom moo ko mën a waxee. moo tax mu tegale ko escape par escape. bu nu woon yaa ayyuhal lazina amanu rek jeex na, foofu rek dayoon na, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jiital teg ci ak njabootam, soo ko dugg nag ci ñi nga xamante ne ñoo jigéeni jullit ji. kon loolu étape la par étape boo xamante ne islam daf koy tracé, di fa jaarale doomu aadama ngir mu mën a gën a xam li nga xamante ne mooy ay wërteefam yu jóge ci boromam subhanahu wa taala. kon bu yàlla ne yonent bi na nga wax say soxna, wax say doom ak bépp jigéeni jullit, nee leen nañuy sa mbaxtal muuraay si seen kaw, ndax loolu mooy tax ñu mën leen a xàmmee maximum, waaye mooy tax kenn du leen lor. allahu akbar. nee na zalika adna an yu'rafna, loolu day tax ñu mën leen a xàmmee, ndax jigéeni jullit boo ko séenee muy ñëw ndale, war ngaa xam ni kële di ñëw de jigéeni jullit la. daal moo tax mooy melokaanam bi nga xamante ni moom la melokaanoo. yàlla ne noonu day maximum la, identification la boo xamante ni yàlla moo koy jox doomu aadama, moo ko jox jullit bu jigéen bi. ndax jullit bu jigéen bi yàlla daf ko paqueté, moo tax
su fekkee mu dafa mureeku rek dafa mel ni balu fëgg jaay ku romb rek danaan ñaata mais su mekkee mel nga dafa fekkente ni mel na nga war a mel la chaque ni am na ñoo xamante ne dañuy xam ne yow mii doo seen client ndax doon la ni booy wala sama rak wala miis déedéet soxna si lan lay wax wala aja loolu nag génneelu borom bi subhanahu wa taala la ak xam gi mu xam doomu aadama li mu dëxañ ci biiram xam na ni bu fekkente ni melul na war a mel rek société bi ñaare pour mu yàqu day yomb moo tax yow jigéenu jullit bi xamal ni muuraay boobu farata la ci yow mi yor sax soxna. di nuyu waa groupe bi yëpp Cheikh Abdoul Aziz duñ ko fàtte ñu ngi koy ziara di ko njukkal di ko delloo nuyoo di ko ñaanal yàlla mu defal ko tawfeex kazalika suñu doom baay Gora Thiam ak taxawaayam bu rafet ñu ngi koy rafetlu bu baax di leen nuyu di leen ziara di ñaan yàlla itam mu defal ko tawfeex di kontaan lool ci seen maanaam participation yu am solo kazalika sang boobule nu mu tuddati 46 95 ñu ngi koy nuyu bu baax Abu Muhammad ñu ngi lay jaajëfal beneen yoon waa qawma Abu Muhammad defe naa Cheikh Sène ñu ngi lay nuyu lu bari di la jaajëfal di ñaan yàlla xam-xam bi yàlla yokk ko te dolli koo dëxëral dolli dégg gi dolli ñoo defal tawfeex ñun ñëpp rek ni ki noonu du ñu fàtte mukk maanaam Habib Gueye yaakaar naa Habib Gueye la tudd du ñu fàtte ku ñu lim sa tur ak ku ñu limul sa tur yëpp ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki ahlu sunnati wal jamaati ok ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla mu defal leen tawfeex defal ñu ko tam te may ñu nim ñu may ñu yeewu jàmm mu may ñu ko tam ñu xendoo ko jàmm di rafetlu laaj bi ak tontu bi yëpp macha allah nii rek la islam moom li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim kama qaala allahu tabaraka wa taala fi kitaabi wàccee nañu ci yow yonent yàlla muhammad alquran li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim ngir nga leeralal leen liñ wàccee ci yow waaw muuraay ci jigéen ordre la joo xamante ne borom bi tabaraka wa taala moo ko wasal ci yonent yàlla muhammad digal ko ne ko na ko digal waa këram bu pare itam mu digal ko maanaam mboolem kër yi julit yëpp te mooy képp koo xamante ne askanu na diine ci laay jooju nga xamante ne mbokk mi wax na ko ci yeneen maanaam ahadis yu bëree bëri yoo xamante ne ñëw na ci xawlu rasul salawatullahi wasalaamu alayhi nga xamante ne xam naa li ñu nekk ci yoon moo tax rek ak yi waaye wax ji importance bu mu am importance tax mënuñ cee noppi faaw rek ñu wax même bu doon jaajëfal ko aji tontu ji rek sax day ñu def ko ñu gërëm waa groupe bi yëpp ak ni muy doxee kanaa rek di ñaan ñun ñëpp toujours rek suñuy faral di wax ci waxu borom bi tabaraka wa taala ñu bañ a joxoñ fenn wane ne foofu nangam néew fa maanaam li may digal suma mbokk mi mu bañ a wax ne suñu demee ci këru diine yi ñoom duñu def loolu wala nangam ak nangam ndax loolu dafay am ñu muy faral di jam ci lenn ci ñi nga xamante ne ay julit lañ te il faut ñu bàyyi xel lenn mooy muñ foog rek ne koo képp ku nekk kilifa rek sa kër la nga leen di digal la ñuy def wala la nga leen di tere la ñuy bàyyi déedéet te julit itam li ko war muy digle lu baax tere lu bon waaye su weesoo loolu lasta alayhim bi musaytirin dañ ko wax mooy doo koo xamante ne rek da ngay yore sab yar ku defut li nga wax rek nga karwaase ko déedéet
waaye nag da nga yaru da nga yare da nga digle da nga ci sonn tam wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha comme ni mu ko waxee ci julli na nga digal sa mbokk maanaam na nga digal sa njaboot ñuy julli te na nga takkaayu ci digal leen loolu coono bu la ca fekk na nga ko muñ ndax nag danañ ko jëfe wala duñ ko jëfe loolu moom mi ngi aju ci borom bi tabaraka wa taala mais nag nañu rafet njortu ci këri diine yi rek rafet njortu gu toll ni wane ne ñoom digle nañ même sax digle nañ ko wala diglewuñ ko xëy na ñun loolu ñoom seen digganteeg seen borom la waaye daal li gën a rafet mooy ñu jàpp ne ñoom digle nañ tere nañ même ñi fi nekk tey gannaaw nag dafa fekk na doomu aadama ku dëhër bopp la ak itam yàqutey jamono bi nga xamante ni dem na ba àgg sax ci maanaam léegoo-leeg ngay digle lu baax ba pare mel na màggat maanaam ne ca ruq ba naan ko diw sàngam de moom bam fi doon muuru dafa gaaw a dee te nit ñi dañoo ragal dee et puis itam di ko moolu naan gaaf gu bon la te loolu yëpp ñu ngi koy dégg ci suuf yi man lu mel noonu dund naa ko gis naa it ñeneen ñu ko dund ba nga xamante ne maanaam seeni kër da nga bëri bi nga xamante ne maanaam duñu jëfandikoo loolu lu aju ci wàllu mees ak yu mel noonu da nga bëri ba danañu xut dara luñ tekkee seen bopp ba waaye li gën a jafee bare mooy bëri nit ki ba muuru dafa mel ni foofu moom seen muuraay xalu sawara lay doon ci ñoom donc duxul ne ku digle muuraay rek sa waa kër danañ ko def déedéet ndax dafay am koo xamante ne dañuy wax ne man shabba ala shay'in shaba fii képp koo xamante ne màggaali na mbir soo moytuwul ci lay bi jaaw mooy koo xamante ne dafa nekk ci kër yaru du muuru du def nangam ba nga xamante ne léegi nag jot tege na ci say loxo mooy nekk mujj na nekk sa soxna nga ne tey nga muuru loolu dafay jafe donc dëgg la nag loolu mooy farata gis nga ci jamono Sidna Omar niñ daan xàmmee jigéenu gor ak jigéen ju deful jigéenu gor mooy muuraay wax nañ ne Seydina Omar daan na fekk jaam yi ci marché yi di leen di xong di naan leen da ngeen a bëgg ñu jaawatle leen ak maanaam gor yi gis nga kon nañ daan xàmmee jigéeni gor mooy muuru nañ daan xàmmee beneen jigéen boo xamante ne nekkagul gor mooy ñàkk a muuru te loolu maanaa borom xam-xam yi saxal nañ ko donc nit ki pour kon ñu fexe pour moom ñu may ko respect comme ni ko mbokk mu baax moom waxee léegi ci gannaaw il faut que dafa war a maanaa dafay muuru jigéen su muuree dafay am respect dafay am caractère kenn du ko ñeme waaye fi mu ne gis nga jamono weesu na sax maanaam ñàkk muuru ak ñàkk a muuru fi jamono toll mooy ñu jël beneen jikko bu bon boo xamante ne jël ya nga xam ne ñoom lañ ko waroon denc defaru ba jekk foog ko teg ko ca kaw loolu am na beneen junj boo xamante ne loolu duutoon sax aada Sénégal donc réew mi li doon seen mbir mooy maanaam jigéen ñi daanuñ bàyyi seeni awra mukk duutoon aadaay Sénégal gii de colaay yu jot lañ daan jot sol musóoru ba noppi fobaat beneen muuraay teg ca waaye nag ginnaaw bi nga xamante ne ñun ay roykat lañ te roy dàq lañ ci la li bon yi yëpp xew macha allah sang bi ñu ngi lay ñaanal yàlla mu defal la tawfeex leeral nga la ci jotoon a leeral daanaka itam ku ñëwaat fi nga jaar rek lay jaar mooy muuraay moom farata la ci julit yàlla tabaraka wa taala moo ko digle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddali ko ci ay xadis saxaaba yi xoote jëme ca loola mag ñi baax ñëpp topp ci suñu xoolee ci même mbindi Mawlana Cheikh Ahmad Bamba nga xam ne moom toujours même bu di jàngale leneen dafay bàyyiwaale xel
doon na jàngale ci benn texte naxwu boo xamante ni ma ngi ko wax ci saadatu tullaab di la wax ne falan tanaali diina xatta tasturi jismaki ya zeynabu bi taxamuri muy joxe ci xaraf yi nga xamante ne dañuy nasab fi'l mudaari te afaalil xamsi bokk ci nga xamante ne ñoom xasaf muj la ñuy nasabee mu ne ka loola nga mel ni ki lan tanaali diina doo mën a am diine lan tanaaliina la woon lan gi dugg ca mu nasab ko lan tanaali diina doo mën a am diine xataa tasturi bata nga muure gis nga ko xataa ci xarafi nasab yi la bokk tasturi na la woon gis ma ki sa yaram yaa Zeynabu yow Zeynab bi te xamuri ci muuru kon muuraay foofu la tolloon gis nga kii li mu wax mooy pour jigéen diinaam mu am diine maanaam diine ju mat il faut que mu muuru moo tax yàlla na yàlla delloo suñu ci njëb ak diine mun na am incha allah suñ gënee féex danañ ci dellu siwaat beneen yoon waaye maa ngi ñaax suma bopp di ñaaxaatit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci groupe bi ñi fexe bi ni ñi nga xamante ne noonu la ñuy utee lay wu jëm ci lislaam ñu ut ko itam maanaam façon waxin woo xamante ne du gaañ kenn bu ko defee loolu danañu dimbale ci sunuy message ñu jàll te duñ ci am benn problème loolu lañ nexoon danañ ci dugg ak lu muy gàtt-gàtt buñ toogee incha allahu danañ ci gën a guddal incha allah baax na kan yàlla defal ñu tawfeex comme ni ko mbokk mi waxee ci laay ji noonu rek la demee ci yàlla wax tabaraka wa taala yonentem bi ne yaa ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminina yudnina alayhinna min jalabibihinna dalika adna an yurafna fala yuzayna sayidna Omar lu jiitu loolu daf daan digal jigéen ñi ñuy muuru kaana Omar ya'muru bi an tustara nisa fa yaqul laa yumayizu bayna alxurrati wal amati maanaam dafa mel ni daf daan wax ne dafa mel ni jigéeni góor yi ak jigéeni jaam yi sax xàmmeewuñ leen te jigéeni góor yi muuru bañ mën leen a xàmme loolu nag dafay tuuti konoon mu niroog ne laay ji bokk na ci nga xamante ne ci alquran laay yi wàcc ci kaw xalaatab sayidina Omar wala xaatiram ndax Omar bëri na loo xamante ne rot na cim xelam rek alquran wàcc ci lu nu mel noonu bëri na laay yoo xamante ne dafay ñëw dëppoog ak sayidina Omar ne kon war na ci gor yi ñëw daal ñuy muuru ndax ñu xàmmee leen alquran it gis nga ko wàcc ci loolu te mooy rawatina waa kër yonent yàlla Muhammad sawdatu génn guddi jëm di faju ay soxlaam ànd ak yenn jigéen yoo xamante ne ñoom dañoo muri seen bopp muuru huñ te moom dafa njooloon Omar nag di ko woo naan ko ay sawdatu xàmme naa la yaay sawdatu soxnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga lu taxoon Seydina Omar di def loolu dafa bëggoon maanaam yàlla wasal ci loolu dara ba digal leen ñu muuru te loolu noonu la nekkee ñëw na ci Sahihul Bukhari yok Muslim ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci sayidatuna Aïcha mu ne anna azwaaj annabiyi sallallahu alayhi wa sallam kunna yaxrujna billeyli ida tabarrazna ila almanasi wa huwa saidun
أفيح فكان عمر يقول للنبي صلى الله عليه وسلم احجب نساءك فلم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل فخرجت سودة بنت زمعة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ليلة من ليالي عشاء وكان امرأة طويلة فناداها عمر ألا قد عرفناك يا سودة حرصا على أن ينزل الحجاب فأنزل الله آية الحجاب رواه البخاري. gis nga jigéeni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ daan génn Omar bëggul loolu bu ñuy génn guddi duñ muuru ba bés sax mu junj ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye boobu jamono yooyu yonent bàyyi noonu rek guddi jot rek ñu génn Sawdatu dafa njool mu ne Omar ne Sawdatu xàmmee nañ la gis nga ko laay wàcc yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudnina alayhinna min jalaabiibihinna gis nga laay ji jàngale na sax naka la ñuy diglee lu baax moo di ne nit ki buy digle lu baax daf koy jéem a def d'abord mooy na nga ko digal sa bopp soog koo génnee ci mbedd mi qul li azwaajika waxal say soxna wa banaatika nga wax say doom wa nisaa'il mu'miniina nga waxit julliti maanaam jigéeni way gëm yi yëpp yudniina alayhinna min jalaabiibihinna nañu sa mbërtal seeni muuraay mooy na daanu ci seeni dënn seen muuraay na sëmb na sa mbërtal na yooro waaye buñ ko talañ rek ci kanam gi mu mel ni day foot bopp bi kese déedéet bu ñuy génne di doxi soxla nañu muur maanaam seeni xar kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sinfaani min ahli naari ma raaytuhuma pour wax gravité bi nga xamante ne moo nekk ci moo la son suñu mbokk moomu junju ci gravité ñàkk a muuru gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne ñaari xeet ci waa sawara leen gisaatuma leen gannaaw ga sinfaani min ahli naari ma raaytuhuma baadu rijalun yadribuna annaasa bisiyaatin misla aznaabi albaqar wa nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun laa yadxulna aljanna wala yashmumna riixaha wa riixu aljannati yushammu min masaafati nisfi yawmin 500 sanatin bi maanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yaari xeet a ngi nii gis naa leen benn yoon gisaatuma leen maanaa gannaaw ga mooy gisuma leen ci waa sawara lañ bokk du ma leen gisaat gannaaw gi mooy ay góor yoo xamante ne dañoo yore seeni yar yu mer ni ay geenu nag maanaa ñu ciy dóor aw nit loolu moom xam naa jëmbal borom xam-xam yi bu ñu ñëwee dañ gën a yaatal loolu ak jigéen ñu nga xamante ne xodd nañu ba jot te fekk dañoo rafle bi maanaam solu nañ waaye lañ sol dafa jotut muuru huñ dañoo sol lu gàtt seen jumbax yi dañ leen bàyyi ci biti wala dañoo foot seeni ween demet dañoo jeng ba pare te dañuy jengloo keneen ndax xam na koo xamante ne dégg nga maam ñu mel noonu ko dugal ca lu ko neexut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari xeet yooyu duñ tabbi aljanna xeetug aljanna du leen xeeñ te xeetug aljanna danañ ko xeeñtul toll ci doxab genn wàllu bés ci bési yowmal qiyaama te mooy 6 téeméeri at la genn wàllu bés di tolloog ñooñi loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gis nga xadis boobu abi hurayrata moo ko nettali jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme niñ ko waxee léegi sinfaan min ahli naari lam arahuma qawmun معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأذنمة البخت وبين حديث بين رواية الله بي مائلات مميلات بلا جيتل
almailatu la yadxulna aljanna wala yajidna riixaha wa inna riixaha la yujidu min masirati kada wa kada xadis boobu noonu la ko ñëwee te xadis boobu ñëw na itam ci muwatta u malik niki mu ñëwee ci buxaari yu ak muslim ngoog alquran ne dalika muuraay moomale adna moo gën a jege an yoraf nañu xàmmee leen ci ni ñoom ay gor lañ fala yosay na deefu leen lor mooy duñ leen wax kàddu yoo xamante ne duñ ko wax ku baax wa kaana allahu masul dañ borom bi tabaraka wa taala di yàlla xafuuran di jéggalkat rahiman di ak yërëm maanaam ku tuub mu baal la kon yal na yàlla jéggal ñu te yal na yàlla toppaloo ñu alquran ak sunna yonent yàlla muhammad mi nga xamante ne bàyyiwul dara lu mooy bu leeralal nañu ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di jaajëfalaat kana mbokk moomu rek di ko ñaanal yàlla itam mu defal ko tawfiq te barkeel xam-xamam di nuyuwaat ñëpp rek salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu